kii nag moom moo jara dem kaso nag waa ji kii cey moom mii ñu naan Kocc keroog ba léegi def ma si débat parce que aw moon jot mais dama gis njabootam génn di doon avocat wu Kocc bu leen ñu wax loo bu leen ñu wax loo ay Kocc du siggi xool nit ak ay xale bu yarulaak dama ne police Sénégal amul jot ñëw di tuumaal Kocc ay téléphone am dañ ci fekk ay mot de passe site prono Kocc ordinateur am dañ ci fekk ay mot de passe site prono Kocc ñu ñëw fekk fukki junni vidéo ci biir ay portable ak ordinateur ngeen bëgg ñëw taxaw ci télé yi di naan Kocc du siggi xool nit Kocc buñ ko tuumaaloon ci affaire njaayi oto bu leen ñu wax loo waay jox leen ñu cër rus leen ñu tuuti seeni nawle lanu Kocc 2018 ba léegi mu ngi yàq ay nit di partager rek ay taatu neen waaw ku joxe xaalis mu génne sa taatu neen waa Kocc lu muy gañe si loolu waa taatu neenu jàmbur yi Kocc di partager Kocc yow loo siy gañe yor nga sa taat gis nga sa taatu jabar beneen taat bu ñëwee du sa taatu jabar sa yoon nekkul si taatu jàmbur nekk leen nit sa baay xaw ma moo nekkoon kan ci réew mi di jaay Lisa xaw ma lan ak lan c'est juste souvent du ngeen am ay éducation de base nekk nii ngandal sikki mii taxul nga am éducation de base parce que souvent doomu patron yi dañoo réew seen papa yi mënuñu leen yar 1 2 3 4 ñu saaga seen papa 1 2 3 4 ñu mbéj seeni yaay waaw lu leer naa ni laa leen wax xam nañ ci dara doomu ministre yi doomu directeur yi doomu ñi am alal ñi si yaru bariwul de seen papa yi ñoo leen mën ta yar ñoom rek ngeen di dégg jàpp nañ leen si drogue ñoom ngeen di dégg def nañu ay overdose ñoom ngeen di dégg def nañu ay soirée pitin paateek yu kenn xamut parce que seen papa yi am nañu alal taluñu yar seen doom yi dinañ leen dugal nag si ay écoles yu baax dinañ leen jëndal ay yére yu baax dinañ leen jëndal oto yu baax mais éducation bu baax amuñu jot boobu ute ñu nag doomu walaakaana bi nga xam ne day yeewu ne la demal sa daara ja demal sa daara ja nga xëy doo ndekki nga dem sa daara ja nga jàng sa alxuraan xam lu la sa diine wax lu la sa diine tere loolu souvent dañ ciy jëlee yar mais ñii seen papa amul jot yóbbu leen ca daara ja lu ñu am jot mooy yóbbu leen ay école Sacré-Cœur école Anne Mariste yóbbu leen Europe yóbbu leen Canada yóbbu leen Amérique ñuy tox di naan da am vie bu kii amuñu jot mu ngi noonu quoi donc mu ngi noonu léegi xaaral ma def nii en attendant les événements parce que maire bi ba mu ko déggee dama ne maire yow ku yabaate nga waaw may la ma tuuti tapote leen live disconnected le reste dinaa ko gérer waaw tapote leen live bi le reste dinaa ko gérer ok Californie dina gérer le reste dinañ wax ba mboot génn sunu gémmiñ may la ma tuuti rek waaw gars yi dinaa lay yow mii di def demande ni may ma tuuti ok c'est quoi ça connected connecté nag yow tamit ok ñu déglu kii kenn si tante yi ko bu tooñu fara ko ba après nga wax ko dëgg waaye bés xam nga dama ko info ñëpp ay journaliste lañ fi mu nekk nii looloo tax nga ni weewu ñëw fekk ma fi xaaral ma dem non déranger balaa yenn kañe yi dañ lay gis ngay def li ñu lay woo waaw info ñëpp ay journaliste lañ fi mu nekk nii looloo tax nga ni weewu ñëw fekk ma fii waaw ndax ba ma gisul woon démb ma def plateau doo ñëw fii dëgg la am déet dëgg la yàlla bëgg xam naa ne bu baax ndax maa ngi yéen a nekk dama ni li ma xam ci moom mu toog ci kër ndeyam googu kër baayam googu di liggéeyam ban liggéey la day jaay oto am ay restaurant
d'accord ice kii Rico. ñoom ñoo ko fi jëkk indi. ice cream. ice cream ñoo ko moom. ak ay restaurant di jaay ay otoom. loolu laa xam ci moom kon li ma xamee ci yow ni fii ngay liggéeyee. lii mooy sa métier. ku ma ne woon tey sa micro yi da nga ci dugal yàmbaa di ko jaay. daf may jaaxal ci yow. ndax xaw ma ci yow loolu. moo tax buñ demee ba ni kii moo def lii. ba fii ma toogee damay moom defu ko. même bu force de l'ordre ne gis nañ ko ci ay bagage am. waaw force man xam nga dew ma ci force de l'ordre. mais ñoom ñoo ko publier ci internet bi. maire boo demul ci force de l'ordre yi li la war mooy nga noppi. Kocc dañoo ñëw jël ay téléphone am gis ci ay taatu neen. jël ordinateur am gis ci ay taatu neen. ak site yooyu nga xamante ni mooy site yi di dugal taatu neen ñu fekk fa mot de passe yi. ñu ñëw këram fekk fa alal fekk fa pistolet boo xam ne amul sax autorisation yéen lu leen war mooy noppi ngeen suturaal seen bopp génn si média bi naan way deful dara lu tax deful dara parce que moom du siggi xool nit patati pataye gis nga defkat yi duñu wax ñii di rëy làmmiñ di wax yëpp duñu ay defkat yi dañuy noppi mënu leen wax ba seen doom bii nekk nit ku setul parce que police amul ak moom benn problème ba jékki-jékki ñëw ne jàpp nañ Kocc barki dee mu ñu jàpp beneen complice am ku jegoon fii ci France ñëw foofu kooku it ñu ubbi enquête bi fekk si ay téléphone am ak moom ak Kocc enquête bi des na monsieur le juge nee na képp ku doon laale Kocc nañ leen ne kërtim te di ngeen dégg yeneen Kocc bi dafa yaatu réseau la waaw réseau. publié ci internet bi. waaw xam nga man gis naa rek ñuy wax. d'accord. ku ne gis naa mu wax xam nga dama gis barki démb ne am ku ne sama doom def na li waaye dama koo sang ba mu set ba nouvel ordre man it sama doom dama koy sang ba mu set ba nouvel ordre ndax dañ ni sa xarit bu tooñee faral ko ba après nga wax ko dëgg waaye bés bu ñu demee ba xam ne li kii moom mi mooy Kocc ba juge ko ni mooy Kocc di nga seen doom di xale bu yaru d'accord du tox d'accord moom Babacar Diome du naan d'accord du wuyu du agresseur du reykatu nit du dealer doomu nit ku baax la xam nga di nga ne sax kii day def lii xale bi dafay def ni xale bi dafay def ni ñu naan kii kay moom ni mu mel déedéet yaram boobu ñu ko xamee mu nekk xale ba léegi noonu lañ xam ci moom tey jii nee naa leen ki koy interroger pour mu wax sax damay ragal dina ko dóor ndax du waxam du jëmul kaw waxam du jëm kaw ndànk rek lay wax posé réglé jàpp njàmburam yiw dal amuk taalibe loolu rek laa xam. ok maire yi daal ñoo génn bëgg nekk avocat wu Kocc xam naa ne tubaab yi ak américains yi bu ñëw nekk avocat Kocc sax loolu génnewu si Kocc parce que dañ ko jàpp sur le plat xam nga kan nga mën a wax ne que du moom mooy koo xam ne bett nañ ko biir këramam ñu jël téléphone am ñu fekk fa ay xasida est-ce que yaa ngi dégg wala ñu jël téléphone am fekk fa ay njàngub alxuraan waaye koo xam ne ba ñu ñëwee jël téléphone am dañ fa fekk ay junni taatu neen ñu ñëw ordinateur am fekk fa ay mot de passe site bii di dugal taatu neen yi waaye yéen ngeen bëgg ne seen doom dafa weex tàll yéen ku ngeen yëpp gis ngeen bu ma nekkoon procureur yéen seen bopp dinaa leen woo yóbbu leen camp pénal pour ngeen noppi bu leen ñu fontoo wax waru leen seen doom bi dafa yàq jamono ba Kocc di nekk Kocc du ñëw mu leen ne moom mooy Kocc du leen ko wax daf ko nëbboon jabaram nëbbu ko papam nëbbu ko tantam bandi du ñëw wax waa këram ay bandi laa moo tax li ngeen di def nii lii da leen jële kaw mais bu leen ne du moom nee leen foogee wuñ ko woon mu nekk moom mais taxaw naan du moom pour quelle raison du moom te ñu fekk si moom ay bagages yoo xam ne fekkuñu ko si téléphone u Kaliphone fekkuñu ko si téléphone u Mamadou ñaata yoon la ñu jàpp ay nit boobu Sénégal raaful ñaata yoon la am ci Sénégal ñu xool nit ñi seen téléphone du ñu fekk ay vidéo prono moom ñu ñëw fekk fa junni vidéo dëkk bi yëpp di si wax ngeen war a toog noppi ngeen di tànqal nit ñi di def tour des réseaux sociaux ki rajo ki télé di naan patati patata bu leen ñu fontoo noppi leen xoolal maire beneen bi moom it kii animu kii déggal kii moom it lu mu wax. laaj mooy Kocc xëy na dinaa wax c'est un fils à moi. c'est-à-dire. yaayam sama cousine la. ah bon. waaw mbokk la. aji boobu moo ko jur aji see yaayam moo nga bétuwaar gaañu na Kocc ci man du Kocc la parce que man bis bu ñu nee mooy Kocc loolu moom damay am arrêt de cœur toujours. c'est-à-dire yow gëmu goo ba tey moom moo def. non. pourquoi. parce que non xam nga. yow xam nga bu baax El Hadj. maa ngi di ko xool mu ngi toog. d'accord.
d'accord. Magu Ndiaye maa ngi leen nuyu yéen ak Maodo di nuyu VSA. ndaxte liggéey bi ñu ci def ndax mbokk dafa fort. daa sañ rek. mbokk dafa fort. VSA Chérif Seye ko jur ak Adji Mbow ñu bokk ndey ak baay mu jur Kocc El Hadj muy sunu doom ak May Birane sama doom sama cousine doomam mu ngi sëy ci kër ga. mooy jabaru rakkam bi ñu yóbbu woon. c'est une famille ñeeño ay ñeeño lañu. Cheikh Tall jur ko. dafa fekk ñu demoon màggalu Modou Moustapha fa lañ leen woowee. on était tous man dama jeex ñuul parce que bi ñu waxee mooy Kocc dañu daan damay du mu nekk man dama part ak kuy sunu mbokk ak dañ naan du moom parce que am na maire yoo xam dañ naan waaw luy loolu parce que affaire yi mi ngi bëri ci nopp mag ñi. mun naa la yónnee léegi benn vidéo bi nekkee tribunal sama cousin bi mu yónnee VSA muy daal leen seen xel même ñoom dañ ni kii du Kocc koo xam ne fi mu koy fekk mu toog yaru li nga xam nga nit ki li nga xam ci ndox mi rek ngay wax ndox mu neex la ñii ñoo koy liggéey. suñ demee ba ni ndox mi dañ ci def poison danga naan qu'est-ce qui se passe. man de ma part personnelle man mère Thiama de ma part personnellement. mère Thiama j'ai le cœur meurtri. balaa ngay ñëw ci je te jure. lan nga mën a wax ci moom. li nga xam ne mooy El Hadj Babacar Dioum boobu. El Hadj xanaa buuma wax sax. je peux pas parler non. ma kenn laaj la. c'est pas lui Kocc. pour man. wala non su nekkee man dañuy jaaxle c'est pas lui. El Hadj yaru baax am taalibe. dans une bonne famille. issu d'une bonne famille. yow na moo dara. El Hadj dafa judd. mère Thiama may ñu jàmm nga may sa bopp jàmm boo amee njaboot na la sa njaboot wax nga noppi bu dee géwalu juddu Kocc nga may ñu sunu jàmm. Kocc amul problème ak cybercriminalité ba ñu xëcc si 18 millions de sénégalais ñoo ñëw xëcc ko ne ko yaay Kocc ordinateur mi danoo wax téléphone mi wax oto yi wax rajo oto yi wax dàll yi mu doon sol wax caméra de surveillance yi wax bu nu wax loo may ñu jàmm taxaw fii Kocc issu de bonne famille issu de pauvreté issu de milliardaire issu de siggi xool nit bul ñu wax loo noppil enough ñeme ngeen plateau trop Kocc amul ku ko mën a défendre ci Sénégal parce que danoo fekk affaire yi ci biir téléphone am mot de passe city si la police ñëw dugg sax am accès si site yooyu ba saisir ko ba téye ko parce que à travers ces machines police moo ko saisir si noonu la ñuy amee accès ñu am mot de passe yeeg yooyu téyel ko seen bopp avertir beneen nit ne képp ku ñu gis ngay dugg si site bi di koccal dinañ la rëq maire yow nga bëgg toog naan du moom c'est pas Kocc nga teg ko fan koo yeb noppi la boo dof loo ba procureur woo la ne comme du Kocc kaay wan ñu Kocc di nga wax lu leera Kocc fi mu tëdd xam ne ni moom la Kocc parce que bu doon nee naa la sànq dañoo jël ordinateur am fekk ci biir ordinateur mi muy jàng ay xasida wala ñu fekk ci biir ay portable am muy waxu politique kenn du ko yóbbu mais ay tuunu neen lañ ci fekk ay mot de passe site internet yooyu bii prono xaw ma yan ak yan nga bëgg a taxaw ne du Kocc parce que yow xoola bul ñu wax la waay mère may ñu jàmm vraiment man Sénégal da ngay gis ku rey nit ba ñu jàpp ko flagrant délit ñu ne kii du rey katu nit may leen ñu jàmm déglu boobu tax monsieur Tall dafa demoon màggalu Modou Moustapha xam nga xool muy loolu fay leen woowee ñëw mais dafa ànd ak dal dafa ñëw rek ànd ak dal daal di alxam lu am yàlla la parce que da ngay tiit boo xam ni sax doo am pour wax tey su ma la paasoon kenn dala naan dañ naan buñ parce que dañ naan lii mënta ne man dama ne boo dañ ko jàpp affaire oto xëy na loolu liggéeyam la mën na ci daanu mais li ñu wax nii man dama ne loolu jusqu'à preuve du contraire gëmoo ni war na mën a man waa loolu laa wax man ba tey loolu laa mën a wax sama benn xarit nee na ma moom la ma ne ko nañ bàyyi comme mu ngi si affaire yoon non xam nga am na loo xam ne Big Taf yow image yow tey bu koo gën a xam ku gën a yaru ki gën a yaru ku gën a kalmu ci àddina dal noppi demul dara ay mbokkam rek toxul naanu ay mbokkam lay àndal. te xamoon ngeen si lan la nekk di liggéey. oto yi lañ ko xamaa oto yi muy jaay oto yi ne foofu ice cream ñoom ice cream chantal ko sa papa ko yor yow yaa responsabilité say sœur te moom benn frère rek moo fi nekk
ñeneen ñi ngi Amérique yeneen sœur yaa ngi Amérique ay mbokkam ñu yor entre dem ak dikk affaire Kocc sax sama nopp bu ma ko déggee damay feebar. C'est normal. moo tax non ñun on est dans on n'ose même pas poser la question à la famille. Non, qu'est-ce qui a on est poussé que mu mun a def lii yëpp. parce que dañ naan xëy na man dama ne xëy na nga ñàkk xaalis. mais toi tu as tout. Ouais, c'est la question que je me pose là. non may wax. waaw loolu la ma Après, jaaxal. nga daan. waaw dama ne yow sa baay gërëm na la tu es issu d'une bonne famille. tey avocat di jàpp. sant yàlla mën ngeen am kër ngor. seen kër nga fii liberté. Et après? tu as ta femme tu as ton enfant doom bi amagul 1 an yaay gérer sa affaire papa yi sa papa bàyyi la nekk moom nekk taalibeem rek di leen ñaan.